Salam tout le monde. Sijaada bii moom laa am sama kër mais depuis un certain temps sama jëkkër daf ci découvrir ay affaires yoo xamante ne nii ay images yoo xamante ne doo ko seetlu comme ni ñuy def ci 4 Kama Sutra yi moo si nekk boo xoolee bu baax. ay bombaas. ay image ay dañuy def ay ñaari nit. yuy sëy voilà comme bii gis nga comme bii. góor ak jigéen la yuy sëy. moom la ñuy def nii waaw ku góor ki moo nekk ci ginnaaw ku jigéen ki moo nekk ci kanam de même que fii moom la ñuy def moom la ñu répété waat fii gis nga fii tamit gis nga ni mu leeree ku góor ki moo nekk nii ci suuf ku jigéen ki moo nekk nii ci kaw. bii moom daa mel ni góor ki moom moo sëgg ku jigéen ki tëdd. waaw fii def gis nga ay affaire yu doy waar yu ñu def ci sijaada yi tu vois yoo xamante ni nii xoolal bii gis nga bii ni mu leeree boo ko xoolee da nga naan ay dessin la rek yu ñu def pas dessin mais ay genre décoration la ci sijaada yi mais il faut nga seetlu ko xoolal bii gis nga xoolal bii gis nga c'est pas gis nga il faut nga bàyyi si xel ay image la gis nga xoolal bii aussi affaire yi daal bari na moo wër sijaada bi léegi dama doon julli timis mais yàlla xam na ni xaw ma lu may julli waaw maa ngi koy nii pare xotti sànni léegi nag damay avertir képp ku am sijaada bu mel nii sa kër nga bàyyi si xel waaw parce que ñu ngi julli ci lu doy waar xoolal bii bii